assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. mbokk yi diine ji diine yàlla la te àtte bu jaar ci yoon yàlla rekk a ko man ndax inil xukmu illa lillah. ba tax na képp ku yàlla nattoo muy àtte fii ci àddina bu bañee li muy àtte jural ko daani yàlla ëllëg yawmal qiyaam war naa fexe bay góor-góorlu ci di jéema tënk la muy àtte ci ash-sharia al-islaamiya. waaw mbokk yi damay faral di dégg ñu naan on doit rendre la justice au nom du peuple. ma ne leen man dey li ma gënoon a jubu mooy ñu ne rendre la justice au nom d'Allah. waaw ndax moom yàlla moom moome àtte te moom rekk moo xam àtte bu jub. waaw kon nag kum mën a doon bu àttee fii ci àddina ñu gis ne la mu àtte dafa waroog li yàlla tëral, àtte ba mu àtte dañ koo war a dindiwaat ba mu sedd wicci ak kum mën a doon. mbokk yi ngir firndeel loolu dama naan leen dafa am benn bés Seyduna Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu yéeg ci kaw minbar bi di xutba. ba muy xutba nag mi ngi doon mettitlu can yu seer yi ñuy cane jigéen ñi muy alali sëy yu seer yi. loolu la doon mettitlu di ko tere nit ñi. waaw mu ne yéen nit ñi waay bàyyi leen alal yu seer yeeg kado yu seer yi ngeen di jox jigéen ñi bu ngeen leen di takk. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta cane benn jigéen lu ëpp 400 dërëm muy 400 dirham. soxaaba yi itam kenn mësu cee cane jigéen lu weesu 400 dirham. kon nag lan moo tax ngeen di def loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo def, soxaaba yi itam daawuñu ko def. waaw ci noonu mu ne leen bés ni ki tey génne naa décret boo xam ne li ko tax a jóg mooy dama ci tere ku cane jigéen lu weesu 400 dirham muy 400 dërëm ca dërëm ya xewoon. waaw tere naa ci dëkk bi ku fi cane jigéen lu ëpp 400 dirham. daan ne wassalaam loolu laa doon wax na ngeen ko jëfe nag. waaw ndax yàq bi metti na, gaspillage bi metti na. bi Seydina Umar matale xutbaam ba wàcc minbar bi am jigéen gu ko kar, benn jigéen de bu bokk ci Quraysh daa di dogale Seydina Umar ne ko kilifa gi dama dégg ci sa xutba nga ne tere nga ci dëkk bi tere nga jullit ñi
ñuy cane jigéen lu ëpp ñeenti téeméeri dërëm muy 400 dirham loolu nga tere. Seydina Omar ne ko waaw maa ko tere kay, maa ko tere ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta cane jigéen lu weesu 400 dirham, saxaaba yi itam musu ñoo weesu ci jigéen 400 dirham. kon nag yenn alal yu ëpp yi ñu def ci jigéen loolu yàq la, looloo tax ma tere ko. ndaw si ne ko xanaa danga jàngul ci alquran fi yàllay wax naan wa aataytum ixdaahunna qintoora te mooy wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintoora. xanaa jàngoo aaye boobu? ne ko yow xanaa xamoo luy qintoor? ne ko qintoor alal ju bëree la, du alal ju ndaw de. te yàlla validé na ko pour ñu koy jox jigéen mu nekk can. ci noonu nag Seydina Omar daal ne allahumma gufraanak kullu nnaasi afqahu min Omar. mu ne yow yàlla jéggal ma de, kon day juum naa, dama gisutoon aaya bi de. Omar daal xam-xamam soriwut, Omar daal ñépp a ko raw. ndeysaan Seydina Omar dafa oyof. mu ne Omar daal ndeke moom dafa jàpp ne boroom xam-xam la, waaye ndeke xam-xamam soriwul, ñépp a ko raw. ci noonu moom Seydina Omar mu am woyof gu toll ne delluwaat ca minbar ba fa mu teree woon can yu cher yi, fa la delluwaat yéegaat ci minbar bi ginnaaw ba mu dajalee nit ñi. mooy leen yéen nit ñi, du maa leen tere woon ngeen di cane jigéen lu weesu ñeenti téeméeri dërëm lu ëpp 400 dirham, du maa leen ko tere woon. ñu ne waaw yaa ñu ko tere woon de. mooy leen maa ngi ñëwaat fii nag di leen xamal ne génn naa ci. maa ñëwaat fii ma ko tere woon di leen xamal ne la ma leen tere woon génn naa ci, ndax ci njuumte laa ko tegoon. waaw ndax lan? bi ndaw si gisee aaya bi ba signalé ko aaya bi rek ci la xam ne wax dëgg yàlla lam doon wax donte lu baax la ci jublu, donte yërëm nit ñi la ci jublu, waaye nag liñ naan il faut pas être plus royaliste que le roi. waaw lu mu yërëm nit ñi rek yàllaa ko gën a yërëm nit ñi. lu mu xam-xam ak dëgg wala mu bëgg ak dëgg, yàllaa ko gën a xam dëgg, yàllaa ko gën a bëgg ak dëgg. te yàlla moo ne qintoor nañuy jox jigéen ñi alal ju bari. kon mu ne kon nag maa leen tere woon ngeen di cane jigéen lu weesu 400 dirham, maa ñëwaat fii ma ko tere woon di leen xamal ne génn naa ci ba set ci wicc ndax dama juumoon. kon daal képp kuy takkati jigéen lépp lu mu am muy alal ju lew, mu yëkkati ko ba mu sedd xolam mu jox ko ki mu bëgg a takk, ak lu mu bari lew na ko def, dagan na. waaw bu doon ay millions la ànd naa ci, bu doon ay milliards la ànd naa ci. loolu liñ ciy jànge mooy xëy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñenn ci saxaaba yi buñ daan canee 400 dirham, xëy na 400 dirham liñ ciy bulu woon rek mooy bu ñu cane jigéen lu yées 400 dirham ci ku ko man. waaw xam nga léeg-léeg état bi fixé prix gerte daal ne lii kat prix plancher la. prix plancher mooy xëy na kenn sëñta jënde gerte lu yées lii, waaye ku ko jënde lu ko ëpp itam dara nekku ci. waaye kon xëy na 400 dirham yi mën naa am li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu woon rek mooy képp ku ko yàlla man loo daal bul cane jigéen lu yées 400 dirham. te 400 dirham sax ci jamono yooya alal la woon de. waaw waaye teewut nag ku man lu ëpp 400 dirham baax na. kon mi ngi mel na tey jii ñu ne woon jigéen bu ko kenn caneeti lu ëpp 100 000 ngir bëgg a yombal sëy yi, ngir bëgg célibataire yi mën a gaaw a am soxna, bu dee célibataire yu jigéen yi itam mën a gaaw a am boroom kër. waaye teewut itam ku man 1 million buñ ko tere, ku man 2 millions wala 3 buñ ko tere,
waaye li ci jara moytu daal mooy di ci vanté wu di ci tiitaru di ci wanewu waaw ndax loolu itam mën naa indi crise bu rëy rëy ci société bi. niñ koy defee may na ko 30 millions may na ko 20 millions ak ñaari oto may na ko 15 millions ak ñaari kër ak billet nangam su ko defee loolu dañuy bëgg a jël loolu jàpp ne mooy règle bi moom la ñëpp war a def ku ko defatul rek amoo soxna doo amati soxna bu ko defee nag mu xañ góor ñu bari ñoo xam ne dañu bëgg soxna jafe leen wala jigéen ñu bari ñu bëgg boroom kër waaye kenn du leen ñeme ndax góor gu leen bëgg rek day ragal day jàpp ne kii kat bu ma ko labatee te mu laaj ma loo xam ne amuma ko. kon niñ koy defee daal di ko médiatiser des fois ñu koy wane ci série yi ak téléfilm yi di ko wane ci site internet yi di ko wane ci réseaux sociaux yi diw kat soxna sim doon takk may na ko 30 millions may na ko 50 millions may na ko ñaari oto may na ko nangami kër may na ko nangam ci or ñu jàpp ne loolu daal dañ ko war a ériger en règle mu nekk loo xam ne ñëpp moom lañ war a joxe ngir mën a am soxna te xamuñu tolluwaayu nit ñi waaw seen poche daal fu mu toll ndax am yi tolloowul loolu itam lu jara moytu la waaw. kon daal ci gàttal daal jigéen loo ko jox lu mu bari baax na dagan na lew na waaye daal nay doon ci sutura nag ndax buñ koy manifester rek mën nañoo dem ba takk soxna nag du yombati ndax su boobaa jigéen ñi gàtt xel dañuy jàpp ne ñoom ñépp daal ku leen di ngorooti rek da nga leen war a jox 30 millions wala 50 millions wala nangami oto wala nangami kër te xaalis moom day gën a yéeg rek kon mbaa duñ dem ba can sax nekk ay milliards kon yooyu daal moo jara bàyyi xel. waaye beneen bi itam ndekee képp ku àtte bu waroog lislaam sañ nañ koo contester ak ku mën a doon moo tax nag droit islamique lu neex la ndax islam moom luwaay yi dafa leer nàññi ba képp ku jàng rek mën ngaa xam luwaay yi lu muy wund mën nga koo interpréter sa bopp waaye bu dee nag luwaay tubaab yi nga xam ne day tënku ci ay laïcité ak yooyu suñu constitution yi nga xam ne day tënku ci laïcité ak droit bi muy tënku day compliqué lool nga xam ne interprétation yi daal day wuute ñi nga xam ne sax ay juriste lañ benn loi wala benn article kii mën na koo interpréter ne kee interpréter ko na neen waaw benn article dong waaw am ay interprétation yu multiple yoo xam ne doo xam à quel sens se vouer doo xam foo jëm doo xam itam fan nga war a tënku loolu itam lu jara daw la lu waay tubaab yi waaw interprétation yi day wuute waaw diw lii kat dagan na ñu ne lee daganul diw kat sañ naa def 3e mandat ñu ne sañu koo def ay juriste yu bari nag kenn ku ne interprétation bu bokkut ak sa moroom bu dee nag droit islamique moom texte yi dafa leer nàññi waaw képp ku jàng rek bu la nit àttee lu dul yoon daa ko mën xam. mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam.